sëñ bi ñu ngi lay nuyu yaa ngi si micro Kër Massar point info te ñu ñëwoon waxtaan ak yéen ci wàllum location fii si Kër Massar gis na ni Kër Massar am nay jamono bokkoon si dëkk yi gën a yomb location mais léegi bokk na si dëkk yi gën a jafe location bi gën a cher fii nii au niveau de la commune ñu bëggoon nga wax ñëw sa xalaat par rapport à ça ak la moo waral mbir mel noonu. waaw auzu billahi min asheytaani rajim wa inni uhizuha bika wa zuriyataha min asheytaani rajim rabbi auzu bika min hamazati shayatini wa auzu bika rabbi an yahduruni bismillahi rahmani rahim. mbokk waa Kër Massar info ñu ngi leen di dalal di leen nuyu gën a tedd muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. li nga laaj nag muy jëm ci wàllu Kër Massar ak location bi dafa nekk loo xam ne ñun lu ñuy dund la ndax nit moom lu ñu lay laaj na fekk yow nga nekk nit ku koy dund. man bi ma dëkkee ci kër gi ngeen ma fekk yaakaar naa 2012 laa fi nekk ba léegi yaakaar naa mi ngi bëgg defi fan damay fay lu mu dee 100 000 francs par weer ma koy def di ko def ba jamonoy Covid bi ñëw mu mel noonu andi na gàllankoor te borom kër yi duñ ko nangu. loolu nag li koy waral ñaare mooy nit ñi dañuy dund ci kaw société wi ñuy tuddee Sénégal te toppatoowuñ seen doomu réew. boo gisee yi am yëpp xew yëpp bay ci actualité bu mujj bi muy jën yi dem ci gaal yi ñun ñëpp suñu xol day dem ba day yegg foofu donte ay taalibeb Serigne Touba lañu donte ay jëwriñu Serigne Touba lañu waaye li ñuy delloo si saa su ne mooy bu ñu dégg suñu kaddu kilifa yi dañuy toogaat dañuy ànd ak dal. loolu nag buñ ci abusé wu ba jàpp ne sénégalais yi xamuñ seen bopp damay nag wax ci kaddu réew mi di ko waxal képp kuy locataire mooy Macky Sall monsieur le président son excellence jàppaleel askan bi sonn nañu ndax 2012 ak léegi maa ngi jox naa borom kër gi ay millions bi ma ko amelee 800 000 francs rek daf ma naroon génnee ak sama njaboot gu ndaw gi mais yàlla mi dara teewut Serigne Touba la ñuy liggéeyal mais daf ñoo taxaw. li waral nag seeraayu location bi moom yomb na lijjanti mooy ñi nga xamante ne dañoo dox ci diggante propriétaire bi ak locataire bi ñu leen di tuddee ay courtier wala ñu leen di tuddee ay agent immobilier yoo xamante ne amuñu benn agrément bu leen mën a agréé ci diggante état ak état. maanaam benn waaju bari xalaat la rek tëdd ba guddi xalaat wut benn magasin wut benn table am benn ordinateur am teg ne léegi agent immobilier laa tel laa ko tuddee soo ko duggoon ba laaj ko ban kayit moo la may li ngay def nii xamu ko du la ko génneel. ñooñu nag bari lool ci réew mi nga xam ne léegi soo doon loué sa kër 60 000 francs daan la bu ko loué 60 000 francs loué ko 100 000 francs mën nga ci am 100 000 francs léegi imaginel ki daan joxe caution 2 mois. léegi dañ lay laaj 3 mois par force waaw ki nga xamante ne dafa ñàkk bay wuti fu muy suturloo boo ko laajee lu mu amul fu mu jëm moom. c'est une question que je pose monsieur le président yow am nga ci tontu am nga ci réponse ndax bu yàlla tey defee nga nekk sunu njiitum réew nga nekkoon ci fi ñu nekk tey man jàppoon naa ne yow ci yow la ñu ëppoon yaakaar. man de ma part personnelle je parle en tant que tel 2012 bi may xeex pour nga jot réew mi dama amoon yaakaar ne yow boo ñëwee di nga saafara location bi parce que loolu nga ñu naxee ba ñu dugg ci yow tey ak lu mën a xew waroon ngaa taxaw foofu lijjanti location bi. loolu nag bokk na ci li nga xamante ne dama koy lancé muy logements sociaux yi mu doon wax na ci taxaw. askanu Sénégal yomb nañoo dimbali nañ leen jox dëkkuwaay jeune boo xamante ne da nga am 25 ans ci biir réew mi da nga war a am kër ndax ñii tey samay njaboot lañu ñu ngi dund mais bu ñu amul kër ba man ma faatu tey ñoom fan lañ jëm te ay doomu réew mi lañu. étranger yi nga xamante ne moom la ñu jox ay privilèges ba lu leen neex ñu am ko ci biir dëkk bi ñun lan moo tax mënuñu ko am lan mooy problème bi lan la da ngeen bëggul seen doomu réew yi wala lan la. nañu poser question bi poser débat bi sur table ñu dimbali sénégalais yi tous les jeunes sénégalais képp ku am 18 ans dafa war
ñu jox la kër titre foncier 150 mètres carrés du dara yaa ngi maye ay hectares yooyu nga koy may am na sa doomu réew yoo xam ñu ngi ci souffrance du jour au lendemain guddeeg bëccëg saa bu ma fayee man location 100 000 francs damay dëbbal dépense pendant 30 jours te pourtant am naa sama métier damay ñaw liggéeykat la yalwaanuma kenn yërëmuma kër gi ngeen ma fekk moomuma ko mais ku ñëw ci kër gi da ngay jàpp ne maa ko moom parce que dama bëgg lu baax bëgguma sàcc bëgguma fen mais yéen a ñuy obligé ñu sàcc yéen a ñuy obligé ñu def naka su dul noonu après en retour ngeen jël ñu takk ci sunu loxo dugal ñu ci biir kaso yi ban rendement la am ban sens la am wala xat karab naa bani aadama. gis nañ ne am nay jamono état bi jëloon mesure wàññi location bi mais dafa mel ni loolu mesure yooyu noonu amul suivi wala location bi sax dafa jaaree gën a cher yow ban jàngat nga am si loolu noonu. loolu ay tappale la man damaa jàpp ne Macky Sall moom bu bëggee réew mi jag suba mu jag président billahi boo bëggoon réew mi jag suba mu jag xam nga lu tax jamonoy Covid bi daf ñu jàngal àdduna delluwaat ñu suñu bopp keroog bu mu waxee état d'urgence mu ne bu kenn génn seen kër ci tollu weeru koor 18h 20h ñëpp dem seen kër fatu ji pendant combien de jours kon boo waxee mënoo régler location bi man duma ko gëm bay ñi nga xam ne ñoo moom seen kër yi di ko defee nu mu leen neexee niñ ko jëndee rek la ñuy mën a defee parce que Kër Massar location warul dépasser 50 000 francs bu dee Ndakaaru ñi ñu dëkk parce que ñun Dakar lañ dëkk sama carte d'identité ñu ngi ci def 158 villa HLM Fass li tax ma daw Fass ñëw Kër Massar damaa jàpp na Kër Massar moo gën a sedd mais tey Kër Massar moo gën a metti location dans le monde entier Sénégal bokk na ci réew yu gën a cher location te ay góorgóorlu rek a fi ne loolu nag mu tegoon muy tudd baatu location bi dañ koy wàññeek yooyu dafa gën a yokk xar mi karaw tey la borom kër yi buñ lay génne xam nga nu ñuy def génnal damay defaraat bu ma defaree yaay priorité dama la koy jox boo génnee c'est fini keneen la ñuy seet courtier bi lañ koy dénk wala agence bi mu tegaat ci beneen barem mu yokk ko waaw nit koo xamante ne day wër fu mu dëkk te amul te bu sàgganee ci mbedd mi lay fanaan loo ko sas da koy sasoo waaye ñaari weer lay def ak yow ngeen am contentieux ngeen dem tribunal man convoqué nañ ma tribunal ñaari yoon ci convocation boo xamante tegul fenn ndax lan damay yéex a fay waaw damay yéex a fay lu ko sabab parce que da ngeen ma laaj lu ma mënul damay góorgóorlu du ma ko sàcc du ma ko feni ndax xëy na bu dee man mën naa défendre sama bopp ndax boo ma waxee lu ma mënul du ma ko def te mënumaa fanaan ci mbedd mi ak sama njaboot nan laa war a def je repose la question nan laa war a def je suis obligé may taaba di wax naka su du noonu wala di def naka su du noonu pour génn ci ba kañ su fekkente ne c'est ça la politique sénégalaise dañ ko war a xoolaat amul benn sens li faj location bi yomb na te simple na hectares yi muy maye na ko jël def ci ay milliards def ko ay logements sociaux gis ay góorgóorlu yu mel ni ñun ci secteur informel bi ni ñu koy waxee comme ñoom ñooy développer réew mi ñu jox leen ko di leen laaj ab toq ba fii ak 15 ans man fii mine de rien ñaata at laa fi def 2012 à nos jours ñaata at la 8 ans ñaata yoon 100 000 francs laay fay calculer leen ñaata laa jox borom kër gi te aw ma kër aw ma sax terrain yaakaaruma ko fenn xanaa ci yàlla waaw kon lii faj location bi yomb na mooy ku amul yërmande ci sa askan mënoo leen dimbali logements sociaux yi depuis Senghor amoon na sunu kër baay yële ca HLM Fass loolu la logements sociaux la ay fonctionnaires lañ ko doon jox tey ñoom ñoo ngi dëkk ci loolu waaw lan moo tax tey Macky Sall mënul teg loolu président bu fi jaar soo waxee ba pare après jeex na nañu dimbali sénégalais yi. ban appel ngay lancé bailleurs yi ak état bi ak population bi pour ñu solution ci loyer bi. appel bi may lancé ci bailleurs yi mooy kullu nafsin saaxiratil mawt bakkan bu mas donn dana mas dee nañu bàyyi loolu xel alalu àdduna bi c'est des chiffres et des papiers tant de milliards chiffres la
boo ko dajale sa biir kër bu tàkkoon nga xam ne papier la lu dara. kon loolu warut a tax nga jënd doomu aadama takk ko sareet te yàlla teral ko nga ne du fi teddee képp kuy bayeer na nga bàyyi loolu xel te doomu aadama day yàgg rek waaye ñun ñëpp danañ jàkkaarloog suñu borom moo xam jullit nga moo xam doo jullit mais jaamu yàlla laa wax ak kum mën a doon di nga jàkkaarloog sa borom. li ma ne di lancer appel nag mooy seen alal ju bari jooju ngeen yor yàlla joxu leen ko pour ngeen denc ko ci seen i compte yàlla da leen ko jox pour ngeen bokk kook seen morom jaam. dama leen jox xissa bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi saxaaba yi jàppee ñi nga tuddee ay prisonniers ñu takk leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jóg mel na ku tàng ne leen bu leen takk tekki leen na ngeen dox ànd ak ñoom suñuy dox ngeen dox bu ñu demee ba kenn ci ñoom nangul yàlla ne kenn la na ngeen ko boole seen bopp te ngeen xam ne seen mbokk la loolu leen am na ngeen ko séddoog moom jullit yi laay waxal waaw su ko defee nag ñi nga xamante ne ay propriétaire lañ yor kër nañ dawal yërmande dàq ñoo liggéey nit ñi de yàllaa leen jagleel ngeen am kër di ko luwee boo ci amee benn dëkk ci amaat benn li ko luwee war ngaa dawal yërmande te xam ne lu dul yàlla neen la te képp koo xamante ne yor nga kër bu ëllëgee di nga dee ba ko fi waaw jaamu leen ci yàlla.